أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi mbokk yi safoo Jamaa TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellusiwaat ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine mu baaxoo am mu guddi àjjuma bu jot. ñoo ngi commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci tur yàlla di julli di sëlmal ci sangu mbindeef yi di sant buur bi nga xam ne moo nu may nu fekkee ndax bu ko neexan du nu fekkee di ko santit ci fekke gi nu fekkee ba pare tal ko di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor wala jigéen mag ak ndaw waaye nekk ci àddina bi jàkkaarloog ñun rek ñoo ngi la fekk fa nga neex di la jox sunu loxo xol nuyu xalifa yi nekk ci réew mi ak bitim réew kilifa aada ak kilifa diine bàyyiwunu kenn di nuyoot borom kër gi muy Seydi Wuri ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ndokkeel ci at mu bees bi di nuyu sama sëriñ sama kilifa sunu waajur duma leen ko présenté miin ngeen ko yéen it yéen a ko doon laaj ndax di wax ni xaw na fee gëcc du daraat nag lu dul xat-xati jamono rek xam nga léeg-léeg ku ñëpp bokk moom mooy demee noonu ku ñëpp di soxla loolu moo tax ba léeg-léeg mu doon am ki tuuti rek waaye du dara imaam ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay dalalun la ndax fii sa kër la sa émission la kon duñ wax ni dañ la invité nit ñi kay ñoo la namman rek doon laaj kon ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziara di la wax nga nuyoog mbokk jullit yi nga xam ne ñoo la namman doon la laaj saafonteeg ñoom waaleykum salaam wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sallim ñi ngi wax alhamdulillah sant yàlla beneen yoon nuyu mbokk yëpp ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci këru àdduna di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah di ñaan lii fi ñu waaj a wax mu nekk loo xam ne yàlla daf ko gërëm mu nekk luy diis ci suñ biir miisaanu xasanaatina amiin yaa rabbal alamin fi dunia wal axirati yàlla bu mu nekk neen amiin yaa rabbal alamin yàlla na nekk lu yàlla gërëm amiin su ko gërëmee yàlla na ko fuul amiin yàlla nañu ko dencal amiin ba pencam yàlla mu fay ñu ko amiin yaa rabbal fay boo xam ne dafay ubbi buntu texe ak jullit yëpp amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam macha allah imaam nuyoo bi matale na rawatina ak ñaan gi yal na ko saa borom yàlla subhanahu wa taala nangu amiin lay faral di wax émission bi wuyu na turam mooy xam sa diine dina rek ko tax a jóg du àddina du politique dara lu dul diine kese rek dëgg la yokk sunu àllu ba ci diine ñëwoon na fi doon fi wax ci wàllu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu wasalaam doyalul leen woon yéen mbokk yéen a ko doon laajaat ba ci biir it am na ñu doon laaj ndax julli ci yonent bi ndax farata la wala sunna la ak sax moom kan moo ko digle ndax texte la bu ñëw ci alxuraan wala déet comme yéen a doon laaj imaam man it maa leen ko digal ni leen incha allahu dina ñëw imaam daal am na ñoo xam bëgg na noo xam daal julli ci yonent bi ndax aaya la boo xam ne alxuraan yàlla moo wax ni def leen ko wala boo nit ñi rek ñoom ñoo am seenu xeer di ko defal seen bopp wala dafa doon farata ci jullit bi wala déet daal bëgg na noo xam daal julli ci yonent bi waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla beneen yoon lislaam moom du xalaat du xalaatu kenn du yéene bu rafetu kenn li ci gën a bëri mooy day nekk nas boo xam ne xat an lay doon ndeysaan bokk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya la ci alquran ci suratul ahzab soo jàngee suratul ahzab ci biir saar bi du ci tàmbali wante ci biir saar bi da nga jàng juróom fukki laaya
ndax mu ngi nekk juróom ñaar fukki laay yu teg tuuti alquran di wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yaa faral di wax su ma ko jàngee ma ne aaya gënta dal xel aaya bi ndax alquran moo wax ne inna la tàmbalee waaw dafay feddli tawkiid la dafay nasab lisimam ndeysaan dafa xabaram ndeysaan mu ne wóor na ne yàlla ak ay malaaka yoo xam ne ñoom seen jaamu yàlla mooy salaatu ala nabi yusalluuna duñ dëñ di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi yaa boo xam ne mu ngi bokk ci fi'lul mudaari loo xam ne dafay beesaat bés bu nekk su yemoon foofu waaw nga ne kon du farata ci ñun mu ne yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm alquran waaw gëm pencab yàlla waaye yéen ñi gëm alquran gëm ne yàlla dina dajale jaam yépp na ngeen julli ci moom sallu alayhi wa sallimu taslima te ngeen sëlmal boo xam ne jàmm lay nekk kon laay ji moo tax ñu ne farata la léegi ngi gis boroom xam-xam yoo xam ne xëj na xam nañ fooraayu salaatu ala nabi wante ñu ne benn yoon la war ci sa dund boo demee ci muqaddimatul izya moom loolu la bind waaw nga dem sax ci yeneen téere ñu ne jotaay boo xam ne da nga fa nekk ñuy tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo jullee ci moom benn yoon doy na wante loolu njuumte bu mag la salaatu ala nabi foor na fooraay boo xam ne ndax yonent bi moo foor alayhi salaatu wasalaam ba lépp lu lëkkuk moom dafay ko way salaatu ala nabi sunnaam bëgg ko di ko xalaat dafa mag ku mag la alquran ne la wa kaana fadlullahi alayka azima suratu nisa waaw nga ne lu yàlla mësta dëñ di nekk lu màgg kon salaatu ala nabi ci la bokk yàlla màggal ko diggéen ñi ñuy julli ci moom jamono yëpp nag waaw jamono yëpp mais su yemoon foofu nga ne alquran moo ko wax wante yonent bi si boppam alayhi salaatu wasalaam bi laaya ji wàccee waaw saxaaba yi dañ ñëw ne ko kayfa nusalli alayk ndeysaan mu ne tekk ndax jotagul ndigal ne tekk saxaaba yi nee na tuuti sax ma rus rëccu naa li ma ko doon laajee waaw fekk jotagul ndigal pour jàngale benn salaatu mu ne xuulu fekk wax nañ ne ko xam nañ niñ leen nuyoo waaw amma salaam ka naxribu zalik wante kayfa nusalli alayk waaw mu ne xuulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fil alamina innaka hamidun majid lii mooy salaatu bi njëkk yonent bi jàngale ko alayhi salaatu wasalaam siixa yi nag tàmbali di ute siixa yi tàmbali di ute façon yi kenn ku nekk waaw kenn ku nekk rek commencé indi salaatu ba ci sax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yoo gis ku mel ni Anas waaw nekkul ne salaatu bi la doon jàng wante beneen la doon jàng allahumma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sallim sabatu alfaz moom la ñoo sabatu alfaz kon su nekkoon ne baaxul mu jël benn salaatu di ko jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent moo ko njëkk tere ndax yonent bi du noppi ci loo xam ne jaaduwul waaw ñuy sànq àqu yàlla moom boo wàccee yoon bi rek mu ne la demeewul nii dana lay dégg dem bi Anas di def noonu loolu xam na ne mu ngi julli ci moom ci siixa ci boobu façon boobu te mu ngi nekk mu fukki at musu ko wax dara ndeysaan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim salaatu boobu ba tey mu ngi fi téere di ko jàngale waaw di ci wax ay xususiyaat yu bëree bëri kon su ma tënkee laaj bu njëkk bi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jullit bi farata la ci bépp jullit bépp jullit mu ngi julli ci yonent bi macha allah suba ak ngoon guddi ak bëccëg ci jamono yëpp du gaañ waaw du gaañ ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam salaatu ci moom dafay yokk lu bëree bëri li ci gën a foor ci julli ci moom ci àllaaxira mooy ñun ñëpp dina ñëw àllaaxira ñu xool suñu ay jëf ci julli ci woor ci génne azaka dem makk jàng alquran saraxe waaw jokk mbokk bëri na
boole salaatu ala nabi yi ma la tuddal yëpp nag su nekkee nit ki jullit bi mu koy def amoon na ay jafe-jafe waaw tooñ ay jullit waaw dinañ ko jël fayoo ko ay àq ba mu des julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu des julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci yonent bi kenn du ko jël fay ko kenn du ko jël fayoo ko benn àq yàlla am na kersa boobu yàlla amul kersa ci dara wante loolu du ko def nga indi ay salaatu ala nabi waaw su ko defee ñu koy jël ne amee doon nga diw àq déedéet salaatu yooyu noonu lay nekk jumlatan waahidatan mu nekk sa yool mu dugal la aljanna yeneen ni kañ la ñuy jël fooraayam ci àllaaxira waaw am na tam imaam li ma ci jàngat sax waaw daa mel ni aaya bi ma déggee bi nga koy wax dafa mel dañu yàlla daal moom da koo def moom waaw daa fa mel daa mel noonu waaw waxee yàlla da koy def jamono bu nekk waaw inna allaha wa malaikatahu waaw bés bu nekk xaal bu nekk gendeeku bu nekk yonent bi yàllaa ngi julli ci moom nee na sufiyanke yi nga xam ne ñoom dañ bëgg xam-xam lu ne ñu gëstu ko waaw ñuy seet nan la yàlla di jullee ci moom mooy baatin bu jeex mu xamalaat ko beneen baatin laa ilaaha moo tax ñu ne maa zaala an yataraqa fil butuunil butuun yonent bi baatin bu jeex rek yàlla jox ko beneen ndax yàlla du jeexal moo tax mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu koy jox yoo xam ne jox ko woon ci dundam loolu daayiman la moo tax mu indi yaa nga xam ne mu bëgg xuruuful mudaara waaw yaa yusalluuna nga xam ne xam ne yéen dee leen woor mais moom wóorul waaw moo tax ma jàngat ni daal xam naa julli ci yonent bi waaw mel na ni am na njëriñ ji daal am na lu ci nekk yàlla digle na lu bari te moom defu ko déedéet du ko def waaw kenn gisul yàlla mu woor déedéet kenn gisu ko mu joxe asaka déedéet waaw mais bii dani man mii si boppam man def naa ko ak ay malaaka ni sama malaaka def na ko ay malaaka yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey mooy julli ci yonent bi guddeeg bëccëg suba ngoon waxtu bii nii ñu ngi julli ci moom duñ amuñ beneen jaamu yàlla bu dul asalaatu ala nabi waaw ñii ne ba ñu jéggalul waaw ñii ne ay martaba lañ koy utal ci xeetam taawil yi bëri na wante daal yàlla jox na leen ndigal ñu julli ci yonent bi ni mu leen joxee ndigal jaamu yàlla bu mag la waaw boo xam ne mais du xaje wërsëg déedéet waaw gisoo bu gudd sax laa lay wax waaw salaatu ala nabi ci àdduna képp koo xam ne yaa ngi julli ci am secret yoo xam da nga dégg ñu naan ku koy def ñaare da ngay gàtt fan wala ku koy def ñaare doo am wërsëg loolu moo tax may laaj ndax di léeg-léeg nga dégg yenn secret yi ñu naan xale du ko def waaw ak kii te moo tax may laaj ba xam julli ci yonent bi dina du xañe wërsëg wala di daal wala muy gàtt fan salaatu ala nabi dafa ñëw nekk jaamu yàlla boo xam ne dañ lay jéggal say bàkkaar dañ lay jéggal mboorom say rëcc-rëcc da ngay am mbëggeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que yaa ngi julli ci moom ay malaaka dañ lay xam di julli ci yow maanaam mu ne man salla alayya maratan waahidan salla alayhi biha ashra soo jullee ci benn yoon yàlla yebal malaaka mu julli ci yow fukki yoon day tax bu ëllëgee nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna bëri fa ay jabar ci óoral ay nii day tax ñu yëkkati la ay martaba ci àdduna ak ci àllaaxira nga jege tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay yaatal wërsëg ndax Muaz dafa waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw dama bëgg a xaaj sama temps daf ko ñett benn bi may julli ci yoom mu ne ko soo dollee de mu gën mu ne kon xaama def ko ñaar nisf di julli ci yow waaw mu ne soo dollee mu gën mu ne kon naa jël sama temps yëpp sama jamono yëpp di julli ci yow mu ne kon ñu jéggal say rëcc-rëcc fajal la say soxla laa ilaha illallah salaatu ala nabi mooy yoon bi gën a gaaw pour jubóog yàlla ak yonentam mooy yoon bi gën a gaaw pour jubóog yàlla ak yonentam ndax amul mañ moom tur yàlla yi ngay dégg yëpp am na ay charte charte yu jafe léegi sax doo ko mën a mëtal moo tax nga gis ku ne di ko jàng te léegi du si gis lu bëri salaatu ala nabi amul ay charte yu bëri ndax jullit bi même su amul njàpp ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim fekk amul njàpp dañ koy nangu den na ko nangul dañ koy nangu mu nekk koo xam ne mooy soxnaam
jaxasoog soxnaam ci kaw lal am bànneex ak moom pare ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam du am benn bàkkaar te ndax mu ngi takk soberi la xawla wala salaatu ala nabi rek moo mën loolu ndax alxuraan du ko nangu turu yàlla du ko nangu da ngay jàpp ba set wante moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay martabaam dafa kowe góor ñi nga xam ne dañ xam ne salaatu ala nabi dafa yóbbu nit fu sori waaw ñoom dañ tànn salaatu ala nabi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi ak bëccëg am ay martaba yoo xam ne àgg nañ ci martaba yu kowe danga jox misaal ku mel ni Abul Abbas Amarasi yàlla na ko yàlla gërëm bokk nañ ci nit ñi nga xam ne raw na sëriñam waaw loolu bëriwul lu muy am déedéet sëriñam mooy Abdou Salam bun Mashishi mooy sëriñam wante ginnaaw gi nekk ne di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kiiraay bi nekkoon diggante mag sàng bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam dëñ day jàkkaarloo ak yonent bi jamono bu nekk moo tax mu ne law xajaba ani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tarfatal ayni maa adatu nafsi musliman loolu lu mag la su ma yonent bi su ma toogee benn minute seconde waxo sax ni seconde gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokkatuma ci julliti maa adatu nafsi musliman waaw kon salaatu ala nabi dafay yóbbu nit fu sori day yóbbu nit ci gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na benn jigéen doom ñi dafa ñëw ne ko yaay man de gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dese nga lu bëri bokk goo ci góor ñi waaw mu dem góorgóorluwaat di def salaatu ala nabi ba mu yàgg mu ne ko du gént de janeer naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dese nga mu dem góorgóorluwaat yaayam waaw ñëw ne ko yaay tey nag dama gis yonent bi yaxzatan laa manaama mu ne ko yaa ngi door agsi kon salaatu ala nabi moom daf lay yóbbu fu kowe borom ñi taalif téere ci salaatu ala nabi wax nañ ne soo temoon tey ci benn jazira mooy île waaw toog fa amoo cheikh al murabbi toog fa di jaamu yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am looy laaj yàlla mu ne li nga koy laaj dina fekk ba foofu ci jazira ba mu xam ne kenn nekku fa bul yàkkamti rek kenn nekku fa waaw julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am garantie yu mag a mag a mag a mag bés bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril jóge na asamaan mais moom yonent bi moom daan na ko def waaw xam nga amana rasul bima unzila min rabbi wal mu'minun ndax yaa ngi doon dugal lu am solo waaw amana rasul bima unzila min rabbi wal mu'minun waaw xam nga kooku moo tax wallaay moom day julli ci moom kon salaatu ala nabi dafay yóbbu nit ci martaba yu kowe yoo xam ne góor ñi fi ñuy àgg nga xam ne bu ñu fa àggee lamma raja u ñoom sax loolu lañ ku fa àgg dootoo dellu si da nga fay nekk am kaaraange daf la yóbbu tam ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la am na ñoo xam ne dañ foog ne gis yonent bi dafa jomb déedéet yonent bi dañ koy gis waaw wax na ci Sahih Bukhari man raani faqad raani fa inna cheytaan laa yatamassalu bi ku ma gis nag gis nga ma ndax cheytaan mënta jël sama misaal mënta jël sama jëm ak yeneen yonent yi alayhimu salaam kon salaatu ala nabi mooy bunt bi gën a mag pour sa wërsëg yaatu ñu jéggal say bàkkaar soxla faju nga nekk koo xam ne kenn du la jéggi ndax da ngay am mahabba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa mawaddatuhu boo ko bàyyiwul da ngay am mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi la doon wax ne bokk na ci li nga xam ne bëgloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bés bi jibril jógee asamaan ñëw fekk mu ngi dox ànd ak abdourahman bun awf waaw radiallahu anhu moom yàgg ne mu ne képp rot sujjóot ne allahu akbar moom yonent bi waaw ne allahu akbar rot sujjóot sujjóot bi yàgg na mu ngi ànd ak saxaaba boo xam ne am na teggin mu naa xaar mu ngi xaar di xaar ba mu yàgg mu ne kii sujjóotam bi yàgg na de xam naa daf fi jaaree dem ci boromam nekkatu di dund fi muy sëgg di waaj a seet ndax mu ngi noyyi waaw yonent bi siggi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ma ne foogoon naa yàlla dafa jël sa roox mu ne ko déedéet jibril moo fi jaar aani fan ne ma képp ku julli ci yow ci sa xeet benn yoon yàlla yebal malaaka mu julli ci moom fukki yoon mu ne loolu bégloo ma
ma rot sujjóot waaw Abdurahmaan bun Awf ci jamono boobu waaw ci jamono boobu jamono bu yàgg boobu nga xam ne yonent baa ngi dund saxaaba yaa ngi julli ci moom ba da ngay gis ay saxaaba yi yoo xam ne ñoom seen kóllëre mooy bu su àjjuma bu ne ñu daje ci barab kenn ku nekk julli junni yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni boobu ñu wax ne sa mbagg ak mbaggam mooy riisoo ngeen dugg aljanna buntu aljanna waaw jaamu yàlla bu am doole la ci góor ak ci jigéen jaamu yàlla bu am ëllëg la ci àdduna ak ci àllaaxira ku ko fekk ci say téere tem bëri waaw texe rek moo nekk ci sa kanam waaw ku ko fekk ci sa téere mu bëri ci sa xel li ci gën a am doole sax mooy salaatu boo jàng nga ne xaasihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallahi ndax ko mel ni limaamu Shaazili ci lii la amee martaba yu kowe bi mu gisee yonent bi mu ko feeñee daf ko ne li la may kowe mooy salaatu boo jàng dag ma ko jox hadiya waaw wala nga jàng téeméer ne xaasihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallah waaw lu am doole la waaw lu am doole la ci jullit ndax Sidi Hadj Malick def ko ñaanu waaw tëj wasifa dëgg la si hadiyatu bi fadlillahi min ilayka ya rasulallah sallallahu ala nabiyyina wa sayyidina wa habibana lisan waaw ñoo ngi koy tëj wasifa dëgg la waaw salaatu ala nabi daal oustaz mooy caabi bi nga xam ne waaw moom bunt bu la neex mën nga ko ubbee mooy salaatu ala nabi waaw amul bunt boo xam ne caabi boobu waaw dafay ëpp wala mu yees caabi bunt bu la neex soo yoree salaatu ala nabi bàyyiwuloo ko waaw da ngay ubbi bunt bu la neex dañ ne kàccit ubbeeku waaw ci bunt yi jafe yi ak bunt yi yomb yi waaw mais imam bi ngay door da nga wax ni am na ay séexa ay façon waaw yaakaar naa jot nga na jox benn ni moom yonent bi muy door joxe woon na waaw façon est-ce que mën ngoon ci indi lu mat ñaar wala ñett wala loo ci kii rek waaw incha allah xam nga salaatu ala nabi waaw bi ma jàng ci commencement mooy bi aay bi wàccee waaw saxaaba ñëw ndax ñoom su alxuraan wàccee dégg nañ arab waaw wante léeg-léeg dañuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waaleykum salaam salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waaw dina ñëw mën naa mu ñëw ndeysaan bi nga xamee ne alxuraan dafay wàcc yonent baa ngi ci biir saxaabi yi dañ koy laaj dina dégg nañ arab waaw am na yoo xam ne su ko tafsirul duñ ko xam biñ ko laajee nag kayfa nusalli alayk waaw mu joxe salaatu boo xam ne kaafu tashbih daf ci ñëw allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta kon kaafu tashbih boobu te yonent bi da nga xam ne ku dégg arab la wallaay ndeysaan dugal na kaafu tashbih pour wan na ne yeneen salaatu dinañ ñëw ndax ubbi na bunt bi dëgg la allahu akbar macha allah naa la anas salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi lay ziyaare yaa ngi ci biir maanaam yaa ngi ci biir maanaam yaa ngi ci biir imaam fay leen ndax ñu xamee ba xam waaw waaleykum salaam wa rahmatullah waat na ndeysaan xam naa waaw waaleykum salaam xam naa problème bu réseau la waaw réseau bi la waaw imaam yaa ngi woon fu xam ne am na ñu ko déggul nga ni da doon wane ne am na yeneen salaatu yi ñëw parce que am na benn groupe moom salaatu boobu rek lañ jàpp ne mooy salaatu waaw dafa am ñoo xam ne waaw dañ tëj bunt bu yaatu boo xam ne waaw yonent bi melul noonu alayhi salaatu wasalaam yonent bi du gaaw a tëj bunt waaw moo tax ngay dem su ma joxee misaal nga dem ci aj def fa ñetti xeetu aj waaw tamattu ifraat qiraan wallaay ndeysaan nga dem ci njàngaleem Aïcha radiyallahu anha mu ne aj nañ ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñii def lii waaw ñii def lële ñii def ñas la ca des yeddul kenn kon ute du ute pour yàq waaw du ute pour mëttal moo tax kaaf boobu waaw nga xam ne kaafu tashbih la dafay wane ne yeneen salaatu dañ wala ndeysaan maa ne la salaatu anas waaw salaatu bu siiw la sabatu alfaas waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu jege télé salaamaaleykum wa rahmatullah
salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa réseau bi la. ndeysaan aha. waaw réseau bi la. wallaay. waaw xam nga mu nekk salaatu anas. muy allahumma salli. ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim. salaatu la bu am doole. bu ñuy jàng juróom-ñaar fukki yoon. soo ko mënee suba ngoon. wala ginnaaw julli bu nekk. wax nañ ne ku koy jàng. doo deewaalee bor. sa wërsëg dina yaatu. yàlla dina la fajal ay soxla. laa ilaaha illa kon boobu jar na jàng moom salaatu anas boobu. waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam. juróom-ñaari baat la. juróom-ñaar fukki yoon nag mooy limam. wala juróom-ñaar téeméer. soo amee jot nag jàng ko juróom-ñaari junni. wala ñu ko koy jàng sax juróom-ñaar fukki bi. sa wërsëg dina yaatu. sa bor di nga ko fay. soo amee soxla yàlla fajal la ko. kooku benn ci salaatu yi la. mu am xusuusiye boo xam ne. góor yàlla yi ñoo ko wax. te ku koy jàng di nga ko gis. mu am beneen salaatu bu siiw boo xam ne. ñu ngi ko wax salaatu naariya. waaw. yàgg na fi. am na góor yàlla yoo xam ne bi ñu ko gisee. dañ toxu ci salaatu boobu. muy allahumma salli. salaatan kaamilatan. wa sallim salaaman tamman. ala sayyidina muhammad allazi tanxalu bihi al uqadu. wa tanfaraju bihi al kurabu. wa tuqda bihi al xawaaju. wa tunaalu bihi raqaabu xusnul xawaatimi. wa istasqa al gamaamu biwajhihi al karimi. wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin. bi adadi kulli maalumin laka ya rabbi. laa ilaaha am def ya rabbal alamina. salaatoo ngi ni boo xam ne. salaatu bu am doole la. benn wëlli bu mag bu ñuy wax taasiw. waaw yal na ko yàlla gërëm. yërëm ko dugal ko aljanna. amiin moo ko taalif. borom xam-xam bi ñu ko càmbaree. ne li muy jëriñ. mooy boo ko jàngee ñeenti junni. ñeenti téeméer. ak ñeent fukk ak ñeent. amul soxla booy laaj yàlla lu may dina la ko jox. soo bëggoon toxal sax jabalu xóot. jabalu xóot bi nekk. laa ilaaha illa jabalu xóot bi nekk Makka. waaw dina toxu. nga xam ne borom xasina. salaatu am na doole waaw. salaatu bu am doole la. am na góoru yàlla yoo xam bi ñu ko gisee. dañ teg seen salaatu rek jubal ci salaatu naariya. am na ñu ko tuddee salaatul farjiya. waaw dafa gaaw a. xettali nit. ndeysaan. dañ koy baawu naanee. mooy seet ñeent ñu maandu. waaw. kenn ku nekk jàng ko limu laa taxaf. mooy 1111. ñeent ñu jàng ko ci benn jotaay. wax nañ ne mosuñ koo def. lu mooy balaa ñuy jóg ñoom ci ndox mi li ñuy xuus. waaw ñeent ñu maandu ci dëkk. asamaan si gàntal. ndox gisuñ. ndox seen béy di commencé di am jafe-jafe. ñu ñeent ñu maandu. ñu ne ñu jàng salaatu jox ko xaddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañuy sax sol ay sagar. waaw toroxlul seen borom. ñu ne ñu ko mës a def ñëpp. ci ndox mi lañ xuus ñibbi seeni kër. asamaan si dafay dotteeku. kon loolu benn salaatu la ci salaatu yi. am na beneen salaatu boo xam ne siiw na. mooy salaatul faatihi bi nga xam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al faatihi lima ughliqa. wal xaatimi lima sabaq. naasiri al xaqi bil xaqi. wal haadi ila siraatika al mustaqim. wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar azim. salaatu la bu yéeme. ne nañ lim gënee yenn salaatu yi. mooy kenn ñaanu ci soxla. salaatul faatihi. kenn ñaanu ci soxla. kenn ñaanu si benn soxla. te tam nit taalifu ko. benn waliyu bu mag moo laajoon yàlla. limaamu Bakri yàlla na ko yàlla gërëm. amiin mu ne yàlla may ma benn salaatu boo xam ne. dama ciy julli ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam. ba am ngërmandeem. wax nañ ne dugg na tëju na si nekk fukki at ak juróom. muy julli ci yonent bi ci siixa bi mu tëddee ñu won ko siixa bi. waaw am na ci ute yu tuuti rek wante bi ma jàng nii. waaw moo ci gën a wér. waaw muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba am ngërmandeem. ginnaaw gi wax na sax wax bu mag a mag a mag a mag. mu ne képp ku mës a jàng salaatul faatihi ci sa dund. benn yoon. ñëw pencam yàlla nga nar a texee di. nag ma poñe man Bakiru balaa may rëcc. laa ilaaha illa benn moom benn la wax. waaw kon salaatu la boo xam ne. mu ngi ci nit ñi. jàkk yi ko dul jàng bëriwul. mu nekk fi ginnaaw gi nag Cheikh Tidiane ñëw. yonent bi jox ko ko. wala yàlla xamal ko mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo ci wax baax na. mu koy jàng. di ko jàng. am na ci ay martaba yu kawe kawe kawe. li ci am kenn amu ko ci. ba tey. mu ngi fi kenn jëlu ko. ku ci bëgg
sax di ko jàng di nga ko jàng waaw te dina la jëriñ salaatu bu am doole la salaatu faatiha waaw bokk na ci ay martabaam ku koy jàng téeméeri yoon jox ko xaddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci yaa latif junni yoon wax nañu doo mës a yalwaan dëgg la wallaay doo ndeysaan mës a yalwaan aha say soxla dana faju aha sa njàqare dana dëñ yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah allo. waa allo wi salaam allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa lépp jàmm waay. ñoo ngi sant sunu borom bu baax alhamdulilah boobu la Jama TV. waa jamaati waaw waaw mbaa yaa ngi si jàmm. ñoo ngi sant bu baax a baax waaw man maa ngi tudd Modou Diop. aha maa ngi dëkk ba ñaari tali. waaw ndeysaan alhamdulilah ñu ngi siyaar bu wér. kazalika alhamdulilah ñu ngi en direct. aha yaa ngi en direct fi mu ne waaw alhamdulilah yéen émission bi neex na de macha allah ngi lay dégg bu baax waaw jërëjëf waaye am na solo émission bi am na solo lool. ndeysaan aha alhamdulilah di rafetlu rek émission bi moo tax ma ne xaaral ma woote. jërëjëf Diop jërëjëf Diop waaw ñu ngi siyaar bu wér. ñu ngi la delloo ziyaare waaw jërëjëf waay. jërëjëf Diop jërëjëf yal na yàlla jërëjëf barkeel jërëjëf Diop jërëjëf waaw xam nga kon mu nekk loo xam ne salaatul faati téeméer nga jox ko xaddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi junni ku ko saxal suñ paa yëpp wax nañu doo yalwaan waaw di nga am loo doo ñàkk dépense daal doo ñàkk dépense dem dikk ndeysaan soo di nga fay say bor te muy gën a baaxee ci soo amee njaboot gu bëri war leen dundal te mënaguñ dara fa la gën a baaxee ku ko bëgg a jarab seetal nga am nga bëri ay bor borom yaa xóotatu far yi dafa wax ne soo bëree ay bor waaw wala nga am njaboot goo xam ne seen lim takku na seen dund xaw na la jaaxal wala nekk ci tiis boo xam ne da nga bëgg yàlla xett li nga génn ci tiis boobu mu ne saxalal téeméeru salaatul faatihi jox ko xaddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng yaa latif junni yoon nga def ko suba ak ngoon wala guddi ginnaaw julli bu nekk mu ne bokk na ci gën a gaaw pour xettali nit ci gën a gaaw pour am dund pour sa njaboot ci gën a gaaw pour nga faj say soxla fay say bor waaw fay say bor incha allah kon am na yeneen salaatu waaw lu ko mel ni salaatu lummi aha allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabi lummi yi ndeysaan waaw boobu yàlla na ko dégg ci yow salaatu la boo xam ne bëgg nga ko ndeysaan waaw bëgg na ba la koy tëjee dama koy jàng toujours ndax dafa am benn wëlliw bu ko jàngoon ba am ngërmaande yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan yéen ne ko génnal ku la gis safara du ko lekk la ilaha lummi bi la doon jàng ba yonente ko génnal ku la gis texe na salaatu la boo xam ne waaw xam nga annabi lummi waaw mu ngi nekk 175 ku koy jàng sa loxo bi du wow waaw ku koy jàng sa loxo bi du wow te nit su loxo boobul rek yàlla xettali ko yàlla xettali ko salaatu lummi bu am doole la lu am doole la ku ko mën di ko jàng téeméer 92 313 175 da nga ci am xususiya boobu ma la wax sa loxo du wow am na yeneen salaatu yoo xam ne mel ni allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina mawlana muhammadin wa ala alihi salatan tajluha lana ya allahu dawaan wa shifaan min kulli illatin wa musibatin wa bala ñu ne salaatu bi moom ku koy jàng day rattaxal sa diggante ak sa borom day rattaxal salaatul faati ñoo yem martaba day rattaxal sa diggante ak sa borom waaw salaatu bu am doole la boo xam ne ñi koy jàng ñëpp seen diggante ak seen borom dafay rattax waaw salaatu yu bëri nañ bëri boo xam ne léegi sax nga xaw a fàtte yenn yi mu fëkk la wante bëri nañ te ñoom ñëpp ñoo yem ñu ngi lay yóbbu ci ngërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw am na salaatu yu gàtt yu mel ni sallallahu ala muhammadin nga xam ne salaatu bu gàtt la guddul moo gën a gàtt ci salaatu yi ñu ne ku koy jàng sa wërsëg du tardé noonu du la mën a dara ci jamono ñu ne fu mu jóge ci jamono yàlla joxoon ko benn yonent alayhi salaam mu koy jàng di ko jàng mu ngi nekk benn buur ci dëkk bi buur baa ngi koy fexeel guddeeg bëccëg wante benn pexeem tabbiwul benn bés mu ne xaar kii ma dem laaj ko lu tax man mënulu ma ko dara
mu ko laajee mu ne ko jarul ma la ko wax parce que yow yàgg nga maa fexel mu ne ko wax ma ko rek ma xam mu ne ko yàlla moo ma jox benn salaatu boo xam ne sama giiru dund doo ma mën a dara yàlla moo ma digal ma koy jàng loo mën a fe parce que bu day ñëw ak soldaar mi bëgg a dal ci kawam yàlla def tata seen diggante mënu luñ ko dara mooy sallallahu ala muhammadin siiw na waaw bu gàtt la baax na kat ñu bëri dañ koy jàng waaw ñu bëri dañ koy jàng waaw salaatu yi bëri nañ waaw salaatu yi bëri boo xam ne oustaz bu ci net jàpp rek day nekk kóllëreem diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jaadu kañ mooy nit ka yeewu soo ba jant bi so jàngul benn salaatu yonent bi sax daf la digal soo yeewoo nga julli ci moom fukki yoon suba ak ngoon wallaay ndeysaan xam nga kon ñiy def téeméer ñoom kenn waxu lan ñoom ñu ci yoon bi ñi def téeméer waaw ñu ngi nettali benn waay boo xam ne bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dummóoyu woon ko gannaaw mu ne ko lu tax nga dummóoyu ma mu ne ko doo julli ci man xaw ma la mu ne ko ci sa xeet laa bokk mu ne ko xaw ma la mu dem tàmbali salaatu ala nabi def ko ab diir gis yonent bi ëlbatiku jokk ko waaw kon salaatu ala nabi foofu la yóbbu nit waaw day yóbbu nit ci martaba bu mu foogul su ko bàyyiwul ba ci wilaaya day yóbbu nit ba ci wilaaya bu sori boo xam ne salaatu ala nabi wilaayaam dafa ute sax wilaaya turu yàlla waaw li ci des wilaaya dafa ute wilaaya turu yàlla ndax dafa ànd ak ngërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw yéen nag digle nañ julli ci moom waaw rawatina bésu altine ak bésu ajjuma waaw altine ajjuma dafa la digal carrément na nga julli ci moom parce que dañ ko koy gaaral malaaka du fi jaar altine ak ajjuma ku ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim dañ la koy yóbbu directement ci yonent bi ne Moustapha Ndaw mu ngi ne ca Wakaam Jama TV julli na ci yow da koy xam direct malaaka du fa jaar loolu la xam nga ko yonent bi xam rek jar na di ko waaw parce que ñu delloo la salaatu waaw ñu delloo la salaatu yoo tam julli ci yow waaw yebal ay malaaka ñu julli ci yow loolu salaatu ala nabi moo ko mën waaw man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha bi mu wax ci suratul Lan'am wax ko ci beneen barab ci Ankabut waaw moom daal waaw mais imaam nag ma leen dama jaaxal ni 111 bi nombre boobu daal xam naa ni xawma waa asraar yi xawma mais dafa bëri ñu koy jëfandikoo waaw dama xamul nag lu ci nekk kaaf yi mooy limu kaaf yi mooy limu bu doy rek kaaf yi mooy lu firi lu doy waaw ne lii doy na kaaf yi waaw kaaf yi la loolu tax waaw lim bu foor la waaw ñu koy jàng ci lu nekk loolu tax xëy ma koy laaj bari na foo koy gis bari na lu ñuy joxe mbé ci turu yàlla 1111 moom ñu si bari miin nañ ko waaw 111 dafa nekk lim bu ndaw bi 1111 mooy laa taxaf waaw 1111 laa bëgg a xaw dama juum waaw 1111 laa bëgg a xaw lim la boo xam ne laa taxaf alxuraan la laa taxaf waaw bi nga jàng ci sootu taaxa laa taxaf innaka antal a'la laa taxaf allahu akbar mooy bur ragal moo tax 1111 boobu nekk pas-pas subhanallah dañ koy jàng ci sa ala nabi waaw dañ koy jàng ci tur yàlla am na dañ koy jàng ay kaamil ndeysaan mu jëm at moom daal lim la waaw bu yéemee laa taxaf la yam mooy bu ragal wala laa taxaf waaye lu secret boobu koy la ci mais man dama ko gis daal ñu ci bari bëgg ko daal man daal xam naa 111 daal xam naa am na yaakaar naa lu ci nekk waaw laa taxaf mooy laa taxaf bu ragal laa taxaf bu ragal ci sootu taaxa nga ko jàng laa taxaf innaka antal a'la waaw moom noonu la toll waaw 1111 lim la oustaz lim bu foor la wallaay waaw lim bu foor la waaw lim bu foor la waaw salaatu ala nabi daal waaw dafa ñëw pour xettali nit ci àdduna waaw ak ci àllaaxira dëgg la amul lu mu bañ ci àdduna ak ci waaw man de loolu ma ci gën a yéeme ngeen même boo amul njàpp sax mën nga waaw mën nga ko jàng waaw ba ci wér am na salaatu moom la gars yi dañ koy jàng waaw moom pour wér allahumma salli ala sayyidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaayiha wa aafiyatil abdaani wa shifaa'iha wa nuuril absaar diyaa'iha wa quutil arwaahi wa sharaabiha wa ala aalihi wa sahbihi wa sallim waaw pour wér ndax foofu mu ngi ko taggee ne yow yaay docteur bi nga xam ne da ngay faj jàngoro yëpp waaw tibbil qulubi wa dawaa'iha waaw yow yaay docteuru xol yi waaw bët yi yaa koy leeral yow yaay ñuy may ñam waaw salaatu yu bëri nañ te bu ci nekk doy na waaw li bon mooy nit ka jàngul salaatu ala nabi saxalu ko waaw loolu moom du mbir waaw te yaakaar même booy jullit da nga ko ci defaale waaw ci ñaareelu sujju dafa am barab yoo xam ne salaatu ala nabi dafa jaadu première mooy ci julli waaw julli dafa am ñaari taaya
waaw taaye bu njëkk bi di nga jàng yem ci abduhu wa rasuluhu taaye bu mujj bi nag salaatu bi ma la waxoon ci commencement bi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim ala ali ibrahim innaka hamidun majid da nga koy jàngaale ku mel ni limaamu Shaafi'i waaw soo ko jàngul ci ngiram amoo julli yow wax na dëgg waaw amoo julli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli ci taaye bu mujj bi waaw parce que moo la indi julli foofu da ngay julli ci moom am na beneen barab mooy julli ci moom mooy soo déggee turam waaw kenn yaa rasulallahi yaa muhammad wala ngay jàng alquran muhammadu rasulullahi walazina maahu da ngeen sallallahu alayhi wa sallam fekk sax yaa ngi ci biir julli même ci biir julli boo déggee turam mën ngaa julli ci yonent bi muhammad yi ñëw yëpp benn mi koy jàng ali imran moom maa kaana muhammadun ila rasul xat xat min qabli rasul su ko imaam jàngee da ngeen sallallahu alayhi wa sallam nga dem ci suratu Lahzab maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum nga ne sallallahu alayhi wa sallam nga dem ci suratu allazina kafaru wa amanu bima unzila ala muhammadin ci commencement bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam nga dem ci suratul fathi muhammadun rasulullahi nga ne sallallahu alayhi wa sallam fu ñu dégg turam ci biir julli baram lax daal di kañ nee na boo déggee turu yonent bi yaa ngi ci julli waaw dafa xam yaa xam da nga taxaw da nga toog da nga dugg so nga julli ci moom fala shay alayhi waaw foofu tam da ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam même julli ni mu amee doole boo nekk ci biir julli gi ñu tudd turu Seydina Muhammad da ngay julli ci moom ci kii imam bi di ko tere walla nga dégg turu Muhammadu bi yow mi julli am nga droit dagg sa njàng mi jàng wax sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na ki dégg sama tur ci julli ci moom kooku mooy ku nay albaxilu man sukirtu indahu wa lam yusalli alayhi xam nga kooku alquran moo ko tudd da nga ko war a tudd waaw di nga tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci moom waaw mooy sooy ñaan waaw ci commencement bi ak ci fin bi seen Ali sax moo nettali xadis boobu waaw boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci commencement sa ñaan ak ca mujjante ba dañuy nangu sa ñaan lu ko mooy ñaan bi duñ ko nangu waaw duñ nangu sa ñaan xataa yu salla alayya waaw foog nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñu ne sax ginnaaw njuumte njuumte bu mag ginnaaw bàkkaar bu mag na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw julli bu mag waaw ak daje yëpp sooy jàng téere yi nga xam ne di nga gis ñu bind turam sallallahu alayhi wa sallam da nga koy waxaale waaw heure bu ne boo ci àggee ñu ngi nettali benn jaamu yàlla boo xam ne bu daan jàng linjiir xaw ma tawreet fekk si tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan raay su àggee rek raay ko def nii bi mu deewee yàlla jéggal ko allahu akbar ci Muhammad rek turu la Muhammad ilaha illallah turu Muhammad bu mu doon raay màggal ko bi mu deewee yàlla na ko dugal aljanna mu ne ko ci doom sabab mu ne ko li nga doon màggal turu sang bu baax dugal ko aljanna waaw yonent bi ku mag la alayhi salaatu wasalaam alquran feeñal aqam ne amul aq bu toll ni bi mu am moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw aqam yi dafa mag te yaa ngi koy jàng ci sootu Lahzab annabiyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaaju ummahatuhum yonent bi su la laajee sa alal da nga ko koy jox su la laajee sa jot da nga ko koy jox soo ne toogal fii da nga war a toog fii xaar ko ba mu yeewi la waaw moom la wax ci suratul Nuur ca fin ba mu ne innamal mu'minuuna allaziina aamanu billahi wa rasulihi wa izaa kaanu ma'ahu ala amrin jaami'in lam yastabu hattaa yasta'zinuun mu ne bu nekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbir duñ dëdd lu may def lañ jox ndigal waaw buñ la ñaanee ci sa ndigal yi nga may leen ñu dem nga dem ci wax yu moom moo mujj ñëw mu ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nooxin wa nabiyyin min ba'di ci sootu Nisaa moom mujj ñëw yàlla moom la njëkk a tudd ci wax yu ci kóllëre tam noonu kóllëreem la njëkk a tudd minka wa minka waaw wa axadnaa misaaqa nabiyyiina wa minka wa minka wa min nooxin wa ibrahima wa muuse wa isa maryam waaw misaaqan xaliisa ci suratul Ahzaab ci biir saal bi kon gëddam moo màgg am na soo ko xamee noppalu nga bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli ci moom tagg ko ñi ko tagg ñëpp aljanna mooy seen kër waaw ñi tagg yonent bi ci ay xasiida aljanna mooy seen kër moo leen dugal fenn fu dul aljanna ndax dañ ko liggéeyal liggéey boo xam ne dëgg la ndax yàlla moo ko tagg ba noppi yàlla moo ko tagg ci julli jikko yàlla tagg na ko nuur waaw yàlla tagg na ko tagg bu yéeme waaw wa innaka la ala xuluqin azim wa innaka la ala xuluqin azim ci sootu noonu ca commencement ba waaw ne yow
jikko yu rafet yi fiñ yem yow fa nga tàmbalee yéeg kon keneen ko tagg da nga ñëw tagg ko rek wante yàlla tagg na ko bu yàgg kon sunu borom subhanahu wa taala moo jëkk a tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw tagg ko fooral ko saxaaba yi ñemewuñ woon yenn ñi dox seen diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam sulhu Udaybiya waaw Seydina Omar bi yonent bi ne dañuy dellu dugguñ Makka waaw xawoon naam tuuti lu ko naqari mënu ci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yonent bi moo waxoon dañuy dugg sa waa ji sax la wax loolu moo dem mu ne ko wante wax la woon ne ren la ñuy dugg waaw Abubakar dafa xam ne yonent bi lépp lu wax dana am mu ne ko wante waxoon na ren la ñuy dugg wante jot na werante yonent bi alayhi salaatu wasalaam werante bu ndaw moom Omar waaw Seydina Omar kon léeg-léeg daan na kiit yonent bi gisee ni mu gisee ne waaw dinaa si nettali benn bi mu xawee daal bëggoon ñoom dañ bëggoon dugg Makka suufu Udaybiya dañ bëggoon yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam gis ne lii du fursa waaw lim gis ñeenti charte yi nga xam ne juboon nañ ci waaw bés buy ñëwaat dina am doole wante werante boobu mu weranteeg moom dem na ba yonent bi génn sa àdduna alayhi salaatu wasalaam bu téyee dara waaw xelam dem ci werante boobu loolu dafay wadd laa ilaaha moo xam kaas la waaw moo xam plate la moo xam kudd la bu téyee dara xelam dem ci ne man mosoon naa werante yéen suul Udaybiya rek asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziara yal na yàlla nangu ziar Oustaz ñu ngi lay ziar bu baax kazalika taqabbalallahu lana marhaba nag ngeen defaay ñoo ngi sant suñu borom bu baax waaw ñu ngi lay ziar di ziar imam bu baax alhamdulilah imam da waa këram ñoo oote nii ndeysaan imam waxal ak ñoom jërëjëf imam ngi lay dégg jërëjëf waaw ndaw ñu ngi lay ziar bu baax macha allah ñu ngi lay delloo ziar alhamdulilah ñu ngi lay delloo ziar ñu ngi bég ci seen woote bi ñu ngi waaw nga rafetlu émission bu baax di rafetlu xam-xam yi fi du yëpp alhamdulilah yéen a baax surtout ñu koy wax ci gën a tedd mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la waaw di lay ñaanal yàlla dëgëral la yàlla saxal la barke liggéey bi yëpp amiin amiin barke njaboot gi ci barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam amiin kanaa di sànni tuuti kàddu rek fekkee sax yeeyoo nañ ko ankañ soxla nañ ko bu baax a baax ankañ waaw di ñaan imaam ndigal rek fekkee yeeyoo nañ ko ndeysaan imaam may ko ndigal waaw xal si sànni tuuti kàddu rek ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bàyyi ñës moom daf ne ko fa nasiatu kanziyatul xaq baxdahu mu ne ko li zaaka ataana qaasiman wa muqassama wa muqassima mu ko yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom mooy trésor bi moom mi ñuy séddale moom mooy séddale mu ne li ñuy séddale sax moom la waaw kanaa dëgglaat na ko feneen di wax naan allahu muti wa ana alqaasim ma yàlla mooy séddale waaye man yàlla mooy jox waaye man maay séddale ndeysaan allahu léegi nag imaam mu ngi leeral bu baax di wax sax ne ba ci imaam Malik mu ngi wax naan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel na boo mel rek mën ngaa julli ci moom moo xam nga yoroo njàpp moo xam yoroo njàpp wallahi bu dul dara rek xadisam boobu man sallallahu alayhi salaatan waxidatan sallallahu alayhi ashran wallaay ndeysaan man sallallahu alayhi ashran sallallahu alayhi mi'atan man sallallahu alayhi mi'atan sallallahu alayhi alfan man sallallahu alayhi alfan zahaman katiba ala babil janna wallaay ndeysaan boo jullee ci moom rek mu ne yàlla gën a julli ci yow fukk yoon boo jullee ci man fukk nag yàlla dana julli ci yow téeméer moo boo jullee ci man téeméer yàlla dana julli ci yow junne yoon wallaay mais boo jullee ci man junne nag yàlla dana julli ci yow maag yow mbagg ak mbagg ba biir aljana ndeysaan loolu rek war naa tax ñu roy suñu bopp waxtu war nañu julli ci moom te dañ ko yore njukkal dëgg moom sallallahu alayhi wa sallam moom sallallahu alayhi wa sallam te julli bi yëpp moom du ko jëriñ ñi doon lay jëriñ waaw parce que yàlla moo ñu ko digal bu yàgg ne inna allaha wa malaikatu yusallu ala nabi yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mu ne yàlla moom ay malaaka yooyu ngi julli ci yonent bi digal képp ku gëm mu julli ci moom te daf koy feddali mooy ne yàlla kon du dakk mukk di julli ci moom waaw malaakam
waaw ci gàttal dañuy gàttal rek lépp ci moom wax macha na ko allah am na solo. am na solo. lépp ci moom wax na ko. ëppoon naa bañ a def. ëpp na solo am na solo. wallaay ndeysaan. yal na yàlla guddal fan wi daal amiin yaa rabbal alamin. kontaan nañ. ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la wallaay bokk ngeen ci yu gën sax ndeysaan. du ma wax sax bokk ngeen ci yi gën waaye ñi gën yéen ñi gën ngeen ndeysaan allahu akbar. parce que waxtu bu ne rek yéen a ngi jàngale di orienté doomu jullit yi te lii rek lañ war a jàng daal dëgg la dëgg la lii lañ war a xam moom lañ war a jàng dëgg la. ndax man yuridillahu xayran yufaqihu fi diin ndeysaan ndeysaan. bu wér. yàlla moom bu namee ci yow njub moom daf lay xamal diine daf lay déggloo diine waaw mu tànn ñu mel ni yéen imaam ngeen ñëw di plateau yi si plateau yi di xamale di jàngal doomu jullit yi jërëjëf. kon dëgg-dëgg yéen ñu gën daal ci ngeen bokk ndeysaan. dëgg la. parce que yéen a ngi def loo xamante ni sax tubaab bi lu may wax ne tubaab bi sax mënu ko déedéet mënu ko. tubaab bi dafay defar avion waaw. pour mën a daw waaye yéen da ngeen di tabax doomu aadama ngeen di tabax ndeysaan. sax wala xad karramnaa banii aadama yàlla loolu moo gën a fort ci moom ndeysaan. ku mën a tabax doomu aadama yow moom dëgg-dëgg yaa gën sax lii tubaab bi defar yaa ngi def sax lii tubaab bi di def lu gën li tubaab bi di def daal waaw dëgg la. ndeysaan waaw. waaw ci gàttal daal dañ doon barkeelu ci ay kàddu rek am na solo kay lii gën a barkeel ndeysaan. am na solo. waaw di ñaanal beneen yoon oustaz yow yàlla yàlla barkeel sa liggéey bi amiin yàlla boole na ko. ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam allahumma amiin. amiin. waaw di lay seedalaat ne suñu baay imam dëgg-dëgg ci lii rek daal la nekk zahiram daal wéeduwut baatinam zahir ak baatin gi benn la rek wallaay ndeysaan. waaw ci jàngale ci la nekk ci la dëkk daal waxtu bu ne rek daal jërëjëf. damay wax na sax kii wiraasul yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam dëgg la jërëjëf. parce que damay toog di wax naan kii moom dëgg-dëgg alxuraan ju dox la waxuma pour dara waaye mooy lu am daal lu laaj wallaay ndeysaan. te uma shahidnaa illaa bimaa alimnaa rek yal na yàlla barkeel njaboot gi allahumma amiin. na yàlla wéral cëri yàlla may fan gudd ak wér gu yaram amiin yaa rabbal alamin. na yàlla saxal la te saxalal la amiin yaa allahumma rabbi. amiin. si barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam allahumma amiin. amiin. waaw kaar ma paas la Aysat waaw incha allah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Aysatu. waaw man jërëjëf kontaan nañ trop man dama amoon benn laaj rek. yal na yàlla kontaan amiin. waaw. waaw. mooy que ni Seyda Aïssa. waaw mooy que ni jël wéet ak salaatu ala nabi ndax benn la ndaxte salaatu ala nabi damay laajte ndax mën nga ñëw nii rek romb ko kenn jël ko noonu wala lañ la ko war a jox ba pare moom jël wéet ndax benn la wala ndaxte jël wéet doo koy jël dégg naa dañ la war a jox ndigal ba pare mënoo ñëw jël ko noonu kase du fookaay kon may laajte salaatu ala nabi tamit ndax da nga war a xaar bañ jox la ko ba pare wala mën nga ko romb fenn jël ko loolu laa kon xam. imaam tontu ko ci laaj boobu. waaw alhamdulilah laaj na lu am solo. waaw laaj na lu am solo dëgg la sama xel demu ci woon. wante laaj na loo xam ne. ay alquran moo ko. waaw. waaw ay alquran moo wax ne. waaw. bul dem coupé wala ngeen tontu ma léegi. waaw incha allah waaw baax na waaw. waaw soo coupé ñu tontu waaw incha allah. xam nga alquran. surtout laxzaab bi ñu doon jàng. waaw. nga xam ne salaat ala nabi aaya bi fa la ñëw. waaw. alquran moo wax ne wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa siraajan munira wa daa'iyan wooteel ilallahi ci yàlla bi iznihi ndeysaan. wooteel ci yàlla ci ndigalam lu mu ci teg mu ne wa siraajan munira lamp bu leer moo nekk ci sa kanam boroom xam-xam yi wax ne biñ xàmmee ba tey ndigal mooy jiitu nga def waaw. misaal biñ ci njëkk a joxe mooy aadama alayhi salaam aadama alayhi salaam bim juumee ci garab gi bim juumee ci garab gi yàlla moo ko jox ay baat yum tuubee yàlla jéggal ko wallaay ndeysaan. ñu ne Iblis dafa fabriqué ay baatam yàlla nangoo ko kon salaatu ala nabi li ci gën mooy nga dem ci su am ndigal nga ne ko dama bëgg di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ma ci ndigal mooy ne dee ko jàng téeméer ci siixa bii am na ñu ko weddi waaw wante xamuñ li ñuy def xamuñu wallaay ndeysaan. su nekkee nag léegi nag ay lim laaj mooy wérde bi si boppam tam dafa laaj ndigal
ndax wérd bi nga xam ne bu wér ne wérd tijaan la waaw nga def astafurlah salaat al nabi laa ilaha illa téeméer loolu moom salaat al nabi dafa nekkaali ci biir loolu nag moo gën a dangereux waaw mënoo ko def te mayuñ la ci ndigal amuloo ci ndigal dëgg la da ngay dem ci ko am ndigal ne ko dama bëgg a wérd bii ma koy jàng mooy ne may naa la ci ndigal duñ ci laaj xaalis duñ ci laaj dara duñ ci laaj dërëm dama la koy may noonu ak wax la chartam yi soo ko jàppee doo ko bàyyi doo ko boole ak beneen wérd doo ko boole ak beneen tarixa waaw wante lu mu mën a doon ci diine am ci ndigal daf ci baax waaw dañu wax ne ndigal danga naan sax même boo delloo ci laxdar yi di nga nangu ni ndigal ñoon ndigal am na fu naan ci laxdar yi waaw waroo def dara lu dul da nga xam lan la ci yàlla wax moom mooy bu muy wax ne wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xataa ya'lama xukmallaahi fi ndeysaan loolu qaayida usul bu ma neex la ci laxdar yi moom mokkal ko musuma ko fàtte musuma ko fàtte parce que daf lay won ne usul waaw dafa am doole waaw te muy ndigal maanaam cosaani mbir yi xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko yàlla ne wa daa'ina laa bi-izni wa siraajan muniira loolu ndigal la wooteel ci ndigal yàlla ci ndigalam waaw bon kon du ko sañ a def wallaay ndeysaan yaa yoo xam muzammilu qum waaw yooyu yëpp ndigal lañ ko jox mu door a def waaw yaa muzammilu qumi layla illaa qaliila yaa mudassiru qum fa anzir ndigal sax ci waare dañ ko jox ndigal mu door koo def waaw su ma tontoo sama doom bi mooy daal ndigal mooy buntu mbir yi ku nekk ku bëgg résultat da ngay ñaan ndigal ñu may la ko nga door ko jëfe incha allah waaw aay la ci alquran wallaay ndeysaan ci alquran te imam man de li ma ci dolli dama ni même boo jëleen sans ndigal sax waaw dosage bi mën na bañ a fort déedéet doo jëriñu ndax fi ne bu noonu sa bopp day métti nga dem au pharmacien yi jëndal sa bopp waaw mën naa am doo xam yow ban dosage nga war a jël wala dëgg la parce que même ñi lay jox salaatu ala nabi bi léegi la ñu jox la ci nombre boo xam ne la nombre boo bëggee gaaw a àgg ca yàlla de wala boo bëggee mu nangu wala boo bëggee nangam dëgg la il faut nga jël nombre bi moo tax ba ndigal bi am ci solo waaw te comme ni nga ko waxee sart la ci tarixa Cheikh it moom day am ndigal bu dee nag moom am na ci ñoo xam ne nanguwuñ ko waaw nanguwuñ ko mooy ñoo xam ne dañ bëgg a xóoriya ba mu ëpp waaw léwete ba mu ëpp moo li ñu ne waaw nit ñi dañ lay noggatu déedéet du noggatu ndax mbir nit mën la ko gën a xam waaw nit mën na la gën a xam mbir ne la lii de yoon bi boo si jaaree fii la jëm waaw wallaay ndeysaan waaw ak soo ko def nga defee ko heure bi wala nga defee ko nombre bi mooy yàlla ma xukm laay fii rek waaw ki ca xamul dara na nga dem di yër ci téere gis rek jàpp allahumma salli ala Muhammad wala ali Muhammad kama salayta jàpp ci noonu rek waaw man nga am yiwu yàlla de waaw waaye mën na am lu des da ko saxal wa talaqee aadama min rabbihi kalimaatin wallaay waaw loolu aay bu kenn folliwu wallaay ndeysaan yàlla moo ko jox baat yi mu tuubee waaw yàlla jéggal ko rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin surtout yaa ngi ko jàng surtout laxraaf ci biir waaw xam nga ndigal mooy njëriñ waaw ndigal mooy njëriñ waaw dañuy wax ne mooy njëriñ waaw ñëw ci ndigal waaw wax nañ ci histoire yu bëree bëri ci lu nit jël ci ndigal ak lu mu jëlul ci ndigal waaw am na ñuy loru ñu ngi loru ci ñàkk ndigal rek waaw ñàkk ndigal waaw ndigal ak fonk kilifa ñoo lëkkaloo aadama mi ma la alayhi salaam bi mu jógee aljanna wàcc ci kaw suuf nekk ci lëndëm julli ñaari rakka feeñ jaww ji wuññeeku feeñ dañoo aspar waaw rab yi dégg ne mu ngi ci kaw suuf Adama alayhi salaam ñëw na ci kaw suuf jógee na aljanna noonu kéwél waaw moo ko njëkk a ñëw ziyaare mu ne ku dégg kilifa ci barab da nga koy dem ziyaare mu waaxu ñëw ne ko Adama alayhi salaam maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaare dama dégg ne jóge nga aljanna yaa ngi fi ma ne naal ñëw ziyaare mu ñaanal ko kéwél léppam njëriñ la waaw léppam rabi biñ demee gis ne mu ngi xet gi dafa neex yàppam bi dafa neex léppam njëriñ la ñoom ñu ne kon nañ ko toppandoor dem wante ñoom meluñ noonu waaw danoo toppandoor kee daf ko def ngir yàlla waaw moo tax fonk kilifa ndeysaan ak njëriñ ñoo lëkkaloo ndeysaan ndigal ak njëriñ ñoo lëkkaloo may ma ndigal ci ndàngam wallaay may la ndigal ndeysaan may la ndigal macha allah Seyda Aïssata kon dégg nga sa tontu bopp waaw
ala kulli xale daal li wér moom bu dee lu mel ni tariqa cheikh moom da nga ci am ndigal ci am ndigal waaw ci am ndigal te salaatu ala nabi daal li ci gën moom ku ko bëggit nga ñaan ci ndigal wàññiwul dara waaw moo gën waaw ndax man ngay def te doo xam nombre bi mu war a toll te boo ci amee ndigal daal ca la dosage bay gën moo gën waaw imaam nag da nga nekkan fu am solo ñooy jaajëfal ñi doon woote léegi maa ngi nekkoon ci Seydina Omar nga ni nga xam mus ne na werante ak yonente ba am ginnaaw gi waaw mu rëcc ko lool rëcc ko parce que dafa gis ne yonent bi génn àdduna mës na warante ak moom lu mu téye dafay wadd noonu lañ nettalee diggante Abubakar Siddiq nga xam ne mës nañu werante ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar ak Aboubacar waaw ñoom ñaar ak li ñuy déggoo yëpp mooy ay nit léegi dara day dox seen diggante alquran wàcc ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ci suratul Hujurat te commencé bi loolu amee ne yéen ñi gëm alquran gannaaw ci tey bu seen baat tiim baatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent dafa foor yonent bi du benn ordinaire de yonent bi ku foor la alayhi salaatu wasalaam wax nañ aaya boobu bi mu wàccee ñoom ci saasi lañ deltu gannaaw rëccu génn ci boroom xam-xam yi nee na ginnaaw gi yonent bi lépp lum lañ laaj dinañ ko wax waxaat ko mu door ko dégg ndax ci suuf la ñuy wax day suuf ndeysaan du déggati li mu wax ndax rek laa tarfawu aswaatakum ndeysaan fawqa sawti nabi waaw loolu yëpp day jàngale ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay martabaam dafa kowe mooy mbindeef bi gën ci mbindeefu yàlla yi mooy mbindeef bi gën naa la ku ko tagg texe waaw mais am na ñu ko jiitu ay yonent yu ko jiitu waaw ñu ko jiitu ñëpp ñu ko jiitu ñëpp wax nañ ne ñooñu barkeem sax lañ doon wéyee moom lañ doon annoncé ne mu ngi ñëw rek waaw wante de moom dafa daan bañ ñu koy tëkkale ak ay yonent yonent yëpp baax wante moom moo leen tiim waaw yaa ngi koy xam ci allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu waxul yurduhu maa de ci tawba waaw allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu dafa delloo damir bi ci kenn te ñaar la tudd ndax dari indi na ko ci téere bi muy jàngale ci commencement téere waaw ne ngërmande li benn la su la yàlla gërëmee yonent bi gërëm na la su la yonent gërëmee yàlla gërëm na la woyin tuti wu tax tëddu surtout nóor soo leen ko toppee gindeeku dal di jub waaw kon suñ tënkee waaw Cheikh Ibrahima mu ngi koy wax sànq kontaan naa si waaw salaatu ala nabi daal amul benn bañ waaw ku ko bëril ku ko bëril léegi say coono jeex waaw junni yoon juróomi téeméer am ci ndigal rek 313 111 téeméer suba téeméer ngoon moom daal bu ko neenal soo ko defee léegi say coono jeex waaw léegi say coono jeex incha allah waaw li gën a wérti li nga xam wóorul moom boo ko def kon moom foo ko defee dañ koy nangu waaw xam nga julli nit ki mën na def sax te wóorul nangu na wala ak wóor mais salaatul ala nabi moom am nga yaakaar ne ku ko def mën a am ñu nangu ko dañ koy nangu duñ ko sànni waaw duñ ko waaw dañ koy nangu waaw du ma ne par force ndax loolu du teggin ak suñu borom wante dañ koy nangu yàlla moo ko nangu ci coobareem yàlla moo ko saxal ngir rasulullah saxalal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku julli ci moom ku julli ci moom yàlla xettali la loolu moom automatique la ku julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla xettali la moo tax góor ñi nga xam ne dañ am chance waaw ñoom ñëpp salaatu ala nabi lañ jël rek lijjanti wuñ leneen waaw boo ne ay tur yàlla dañ ne waa baax ba tey baax ñoom ñu ngi julli ci yonent bi rek guddeeg bëccëg buñ paree joor ko xadiya bi ñaan waaw am na ñoom salaatu naariya bi la ñuy jàng waaw guddeeg bëccëg moom la ñuy jàng waaw da ngay àgg ci martaba bu kawe waaw ndax maa ngi la wax borom téere boobu maa ngi fekk turu téere bi nee na soo demoon ci benn jazira toog fa di julli ci yonent bi ñu jox la sa càkkutéef waaw dafay indi nit ay càkkutéefam dalaay lu xayraat wala dalaay lu xayraat sax du ma fàtte moo ko du moom dalaay lu xayraat xam nga moom li tax mu taalif téeréem waaw Souleymane Jazuli boobu moom dafa ñëw ci benn teen radiallahu anhu bu ñëwee ci teen baag amu fa waaw mu def itte pour am baag gisul baag benn as ndaw jóge fële ñëw bëgg jàpp ne tiim géej gi tiim teen bi ndox mi yéeg ba ci kaw mu jàpp jëfandiku ak yëpp ndox mi delluwaat ku góor
mu ne waaw mu ne ko soxna si na nga def mu ne ko maam mu ne ko foo àggee fii mu ne ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa ilaaha mu ne ko salaatu ala nabi moo la àggal fi mu ne waaw jàngu benn tur yàlla salaatu ala nabi moo tax ma ñëw te bu ma delluwaatoon léegi ndox mi dafa yéegaat ma jàpp naan dem sama yoon ci la taalif téeram boobu ci la ne dinaa man tam def barkelu ak itti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fii waaw moom jenn jigéen la roy waaw dara il xayraal mu nekk téere bu siiw bëri ay salaatu ala nabi yoo xam ne kenn xamul lim bi ni mu toll ku koy jàng tam di nga am teranga di nga am ngërmande yonent bi di nga am faju soxla alayhi salaatu wasalaam sa mbir du takk waaw daal imaam daal bu ma la déggee fi ne dem ci sëriñ si di ñaan loo ko takk daal soxla su waay am daal bu ku dëggal sa bopp te nekk ci salaatu ala nabi sax ci même bu doon weer wala kii boo xam yaa ngi ko def suba ak ngoon waaw yàlla mën na la fa soxla yàlla mën na la xettali yonent bi dafa nekk bunt bu mag boo xam ne waaw buntu xettali la dafa ñëw pour xettali nit ñi ci àdduna ak ci àllaaxira waaw rawatina boo ci boolee julli ci moom buntu xettali la yonent bi xettali moo ko tax a ñëw yërmande waaw moo tax kuy julli ci moom te bëril ko yaakaar naa am na fu ko yàlla waxee sax ci alxuraan su ma jumul ma arsalna ilaa rahmatan lil alamina comme surtout l'anbiya ca saal mi jexe ma arsalna ilaa rahmatan lil alamina moom yërmande moo tax yàlla yónni ko yónni dañ ko yónni tam ci nit yëpp wa ma arsalna ilaa kaafatan linnaasi da koy jàng ci sa bay kon dañ ko yónni ci ñëpp wante ñi nga xam ne tam dañ def kóllëre diggante mag sang bu tedd alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ñoom dañuy julli ci yonent bi toujours waaw te bu yàggee la am na góor yàlla yoo xam ne biñ jaaxlee waaw dañu woo yonent bi direct mu xettali leen Bakriw moom ci la bokk li ma Bakriw du gën a màkka benn sëriñ gumbaloo ko foofu boole ci wax waaw dafa dem néegam rek jooytu yonent bi ne jël nañ samay bët fii gumba naa fi te dama doon laajee biir benn sëriñ ndax dafa waroon benn sëriñ buy jàngale yaram baa ngi ci biti xaw a sàggan mu ne ko sëriñ toogal bu baax sa yaram baa ngi ci biti te taalibe duñ la ko wax mu ne ko yow gisoo dara rek bëti muuru xam nga ko kooku tam ko foor mu ne kii ma koy laajee biir mu jël sama bëti fii mu dem rek def sa xasida moom maa arsal rahmaan min rahmatin boobu ñu jàng ginnaaw xisbul baxri mu def xasidaam waaw tagg yonent bi ne ko yaay bunt boo xam ne ku la jaar laa yadxulu aleyka sallallahu ma safaxat ba xasida bi jeex mu tëdd wante waa ji xëy na ci suba dina ana Bakriw gis ko def ay yëfam bëtam ñëwaat am na ñoo xam ñeneen ñoo xam ne biñ nekkee ci xat-xat dañ def seen xasida ne yonent bi maa ngi nii soo ma xettaliwul man xamul fan laa jëm waaw takk safara du mu ci mucc waaw mooy majmuul xasaayid boobu ngay gis yëpp tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo xam ne mooy bunt bu mag bi moom mooy buntu yàlla ci lépp nag waaw yonent bi mooy buntu yàlla ci lépp salaatu ala nabi nag boo ci jaaree dafay nekk lu gaaw day nekk lu gaaw incha allah macha allah imaam am na solo waaw xam naa ni yaakaar naa ni heure bi bu jotul it la cay des bëriwul dëgg la waaw donte ni li ngay jàngale jeexul ndax jël ci yonent bi du mos a jeex yonent bi kenn mënu ci wax ba jeexal ci te boo ci waxit nit ñi duñu doyal moom moo mel noonu xanaa di wax ni heure bi presque rek jeex na dëgg la xanaa ban conseil nga doon jox nit ñi comme wala benn salaat boo xam boo leen doon dimbali ni leen kat ñi nga xam ne mën naa am ñu mel ni sama classe gi mënunoo bind wala mënunoo liir nga seet boo xam ne que ni leen bii de gàtt na lu nit ñàkk jàngati dina ko xam dina ko mën a xam waaw ban salaatu nga jàpp ni di nga leen ko dimbalee jul di nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak ñun doon seetaan xam nga lépp loo xam ne ki ko doon def dafa nekk kilifa waaw mu koy def ci ronam te kilifa bi yeddu ko loolu mooy mbir Anas bëkk néegu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw nekk na moom fukki at liggéeyal ko lu ne nettali ci moom ay xadis bokk na ci ñi gën a bëri liñ nettali yonent bi ay xadis Anas mooy juróom-ñaar yi nga xam ne dañ jël ay riwaaya ci sang bu tedd alayhi salaatu wasalaam salaatum boobu mu doon jàng allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim salaatu bu am doole la salaatu boobu salaatu bu am doole la ku koy jàng juróom-ñaar fukki yoon daal tama jàng rek mooy nit ñi seen jot yi bëriwul am naa boo ko den téeméer sax du ko mën wante allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim juróom-ñaar fukki yoon
am na beneen salaatu bu siiw buñ jàngale waaw nga xam ne mu ngi ci télé yi da nga ko gis ci télé yi waaw nii di ko jàngale guddul moom tam mooy allahumma salli alal mawsuuf bil juudi wal karam waaw waaw salaatu boobu foto nag dafa tasaaroo ci télé bi ñu ngi koy wax wante fekk nag dëgg la waaye dañuy wax ne néew na nga jàng ko say loxo woowu waaw ba moom te fi nga koy jàngee sax nit dina romb rek yëkkati dara ne la barkeloo ko ndeysaan ndax baax allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karam am na ñu ko ëlbati wante lii mooy siixa bu baax bi allahumma salli allahumma buur waaw salli yàlla na nga julli alal mawsuufi ci kiñ mellal bil juudi ci tabe wal karami ak teraanga yóbbaale na turam de lépp waaw salaatu moom ndeysaan suñ koy jàng ñu koy jàng 872 boo yemee foofu sax dafay baax doo ko jàng bés bu nekk lim boobu guddul waaw nga koy jàng jox xaddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi nga teqali ko ay njàqare ak ay bor ak ay jafe-jafe waaw léegi nag sallallahu ala muhammadin dafa gàtt wax nañ ko koy jàng yàlla may la wërsëg dox sa diggante ak say noonu waaw ñetti salaatu yi salaatul faati moom salaatul faati moom waaw ñëpp ko mokkal jigéen sax mokkal nañ ko waaw dal noonu la amee doole ndax moo gën ci salaatu yi waaw salaatu bu gën la waaw téeméeri yoon bu la neexee ndeysaan waaw téeméeri yoon 111 waaw macha allah mbokk yi de comme laa waxan ba ñuy door rek du ma leen ko présenté miin ngeen ko yéene ko doon laaj rawatina ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taxan mu gëjee nit du woon dara lu dul ni jota di léeg-léeg comme na ma waxee ku ñëpp soxla ndax ñun neen ko soxlaa noonu la ko ñeneen soxlaat heure boo ko gisee mu sol dàllam wala mu sol mbubam bul ko laaj foo jëm xam ne ci yàlla la jëm wala yonent bi ndax ñaari place rek la imaam am ñaari fa mi daa tuure ñaqam pour lu mu dundalee njabootam ak fa mi jaamoo yàlla imaam ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teranga yàlla na la ko yàlla defal maa ngi dégg ndeysaan Caam léegi bi muy waxati ne yàgg na seede lu mel noonu waaw mu ni loxo bi foog fekk alxuraan ci nekk ba ci fan yi man heure bu mu duggee léeg-léeg foofu damay gis jamono yoo nekkul ci fukki yët yaa ngi tiim sa alxuraan maa ngi ko bëgg ni ko maa li ngay wax man mën naa ko dëggal waaw nee na nga fekk ko mu toog rek ñu tekk ni déedéet waaw bu dul liggéey rek mi ngi yore alxuraan bu defee imaam ñoo ngi lay ziar baax di nuyu waa waagu ñaay nag rawatina sëñ Diop mi jëkk a woote moom sëñ Mamadou Diop ñu jaajëfal di am kontaan tamit te loolu ci sa dugg ak Caam di nuyu Sayda Soxna Lalla Kawara moom it ñu ngi koy nuyu moom it baax a baax di ko jox wàccu waayam bu ko defee imaam nga nuyu sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan ñoo lay béggeet ñaanal leen ñu tàggatoo ba ajuma bi di ñëw insha allah bu neex yàlla waaw maa ngi wax alhamdulilah beneen yoon sant yàlla dafay dolli jaam ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu lépp loo xam ne juum nañ ci yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp loo xam ne noonu la yàlla nañ bokk tiyaaba bi ci sama waa kër Faatu sama soxna la laal la moom laa àndal mu gunge ma Aysatu ay xaleem lañ fa Adja Marem Sukay Cheikh Ibrahim boobu dugg sànq sama dëkkandoo Mamadou Diop ak sama yeneen doom yoo xam ne ñu ngi bitim réew Aliou Cissé Zahra mu kalsum Mariama mu ngi dëkk fii dina ñëw na ma chargé fi ay yoon mu ngi fi Wakaam xam naa lim guddi moo tax waaw fàttema kenn ak sama mbokk yi am ñu ngi Caaroy Mamadou Daaba nga xam ne ñoom dañ may laaj toujours émission bu ñu paree ñoom dañu abonné dañ ko jot direct ak sama dëkkandoo yu nekk waagu ñaay madame Diop ak Mariama Ndaw sama benn jigéen waaw maa ngi ku lim juum la ñuy wax kenn ku ma limul tam nga xam ne xol bi lim na la yal na yàlla nangul ñu ko amiin fulal ñu ko amiin gërëm ko waaw yàlla na ko yàlla gërëm saa yu ñu duggee jullee ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ñu may martaba bu kawe amiin ci suñu diggante ak suñu borom allahumma amiin yokk suñu bëggeel ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam allahumma amiin yàlla nañu yàlla yonent bi bëgg amiin yàlla nañ ko bëgg amiin wante moom tam yàlla nañu bëgg amiin ya rabbal alamin ndax bëggeel boobu mooy buntu texe mooy buntu texe amul buntu texe bu gën a fort nga am relation ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam amul moo tax suñ paa yi rey seen bopp ci moom seen giiru dund wallaay rey seen bopp ci moom seen giiru dund def ay xasida waaw tagg ko ba tagg jeex waaw yàlla nañ ko yàlla nangul yàlla nañ ko yàlla nangu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim jërëjëf macha allah macha allah kon imaam la sëñ Mouhamadou Moustapha Ndaw ca waagu ñaay ndeysaan
ñoo ngi koy joxaat wàccu waayam di amaat kontaan ak mbégte di leen joxaat dig daje ajuma bii di ñëw nga xam ni incha allah bu nu amee fekk ak tal di leen di ñëwal ci faratay julli ak sunnay julli parce que julli day jaamu yàlla bu am doole boo xam ni bu baaxee lépp baax kon yow mi ni topp saa su ne na nga xam ni kat ajuma bii di ñëw imaam mi ngi leen di jox dig daje fii ci julli faratay ñaata la ak ban la sunnee moom it ñaata la ak ban la incha allah bu neex yàlla ñu ngi santaat sunu borom bu baax a baax mi nu mayeen ñu commencé ci bismillah jeexee ci alhamdulilah yal na ko yàlla gërëm te yàlla nangu ko ci barke alxuraan di nuyuwaat ñëpp nag mbokku jullit yëpp nag it comme ni ko imaam waxee rek lu ci jub ci sunu borom la lu dul noona mata di doomu aadama la yéene bi ak bëgg-bëgg bi mooy lu baax mooy mu jub di nuyuwaat borom kër gi nag muy Seydou Buri di ko jox wàccu waayam di nuyu ku mel ni DC Sayda yaay Fatimatu bint Rasul Thiam ca Aslam Grand Médine ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal soxna su baax la su yiw su bëgg diine ndeysaan su bëgg rawatina julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Faatu bint Rasul ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaara di dem ba cité Alaaji Malick di nuyu ku mel ni sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay siyaara di la jox sa wàccuwaay di nuyu Serigne moom it ku mel ni Serigne rakk la ci Assane mi ngi kees moom it ku baax la ndeysaan fan yii rek am na benn kit bu mu doon lijjanti noonu la ca sonne moo jël téléphone am lu ne mu def ko ca Serigne Jaxate ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu mbokk jullit yi ni jàkkaarloo woon nag ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah